bon salaam mbokk mi xarit am di jàmm ak réseaux sociaux rawatina yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo di bëgge Tapha di ko seetaan di ko tiitaroo di ko safoo saa su ne di leen wax na ne muuri moroomu nammanteem ndax nammu Tapha du moroomu seen namm est-ce que dégg ngeen li ma leen wax ci namm yi ok mais Tapha tey dafa dellusiwaat ci micro trottoir bi ci biir weeru koor gi di la fàttali ni tey dama indi thème boo xamante ni dafa am solo loo xamante ni kàngam yi fa lañ nar a feeñee mais nilaar yi tamit fa lañ nar a feeñee te loolu noonu mooy ubbi lépp ci wàllum diine wàllum julli lu bari la ëmb donc yéen ak Tapha ci biir micro trottoir bi bàyyeeguñ te pareeguñ pour bàyyi hors side laa laal tey dégg nga sarme waale sama jóob fekk fii beneen bureau mu taxaw di artiste di star di toj YouTube bi kilifa gi siyaar naa la. waaw Tapha ci loo ne. waaw maa ngi nii maa ngi kuul di kuulaale mbaa am nga jàmm. waaw ñu ngi nii de ñu ngi am jàmm bu baax a baax a baax. waaw ak weeru koor gi j'espère que ni yaa ngi woor. waaw ñu ngi woor rek jaaxle si corona bi rek. waaw mais boo wooree tamit yaa ngi julli. waaw maa ngi julli kay maa léeg-léeg rek ma julli de moo. ok mais booy julli doo ñëw rek di tari say saar. waaw man dan may jiite de man damaa jàngul lu bëri. mais booy julli sa bopp yow kase des fois doo ñëw rek di tari say saar di nga ñëw rek am loo wax doo koy commencé julli. waaw astafurlah boobu noonu moom laay wax allahu akbar waaw ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ki may jiite na ma sallallahu alayhi wa sallam bu dee man kese la man maay wax loolu noonu loolu la. bu dee yow kese la yaay wax loolu noonu léegi Moussa pour gàttal Moussa li xamal ma te yàlla tax. astafurlah allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah noonu la ko paa bi doon waxee. waaw ashhadu anna muhammadan rasulullah. waaw paa bi nag bii nekk suñu ko daa waane noonu la koy waxee. hayya ala salaati hayya ala falaahi. waaw qad qaamati salaatu allahu akbar fa laa ko jàngee. nga dolli beneen allahu akbar la ilaha illallah. waaw daaneel ko Seydina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñi si ginnaaw na la. sallallahu alayhi wa sallam. waaw gars yi ñoo ko déggandoo gis ngeen kookoy Moussa artiste la tamit gars yi bàyyi leen ko xel mais ba tey yéen ak Tapha la newoon naa la bàyyeeguma te pareeguma pour bàyyi mi ngi biir koñam de topp leen ko waa sunu TV kaay leen ñu dem yéen ak Tapha waaw ok gars yi comme ni la ko Tapha waxee woon yéen a ngi ci micro trottoir bi ba tey mais Tapha day osé comme ni mu ko daan defee tey dugg ci benn place fekk fi ab kilifa mu taxaw ci place am kilifa gi siyaar naa la. ñoo ngi dellu ziar bi. mbaa am nga jàmm bu baax. ñoo am jàmm bu baax a baax. alhamdulilah mais dañ ñëwoon tey di waxtaan ak yow ci weeru koor gi parce que gars yi ñu bari ñu ngi woor te lu bari matewuñ ko ci koor ñu bëggoon di laajte ñi xam di ko tegal ñi xamul ñu ciy jàngee waaw ba tax na dama la bëggoon laaj tey yow booy julli lan ngay njëkk a def boo taxawee ci sijaada bi looy njëkk a def. li may njëkk a def mooy li xam gannaaw bi ma amee njàpp. gannaaw ba mu amee njàpp day li xam ñoo ko déggandoo mais booy li xam nan la ñuy li xaamee. li xam. da ngay wax astaghfirullah allahu akbaru ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salati hayya ala falahi qad qamati salatu allahu akbaru la ilaha illallah sayyidina muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kontaane nañ la Touré amal jàmm ju bari yéen ak Tapha la ba tey bàyyeeguñu mais ñi ci xamul woon nañ ci jànge waaw ok gars yi ak lu réseaux sociaux comme ni la ko Tapha waxee woon mais dafa gën a osé tey fekk fi maanaam kilifa goo xamante ni ràññee nañ ko biir parcelle ñu gaareloo ko otom di ko poser question salaamaaleykum kilifa gi siyaar naa la. waaleykum salaam ñu ngi doon ziar ba alhamdulilah macha allah. ak weeru koor gi sawru Ramadan bi j'espère que ni ñi ngi koy matale. waaw ñu ngi koy matale bu baax alhamdulilah macha allah. alhamdulilah mais tey dañu génnoon di poser ay questions yoo xamante ne tey maanaam comme am na ñoo xam ne ñi ngi woor te nañuy wooree amaana lu bari duñ ko matale xamuñu ko ñu doon wër ñi xam di leen laaj di ko tegal ñi xamul ngir ñu ciy jàngee est-ce que pare nga pour waxtaan ceeg ñun tuuti. waaw bisimilah loolu laaj rek naa la si tontu incha allah. waaw ok léegi dama bëggoon tey xam boo tegee sa sijaada nga yéeg ci taxaw di waajal julli lan looy njëkkee. da ngay yéene sa pare nga tax astafurlah nga soog a li xam pare nga sujjoot nga kabar daal macha allah. d'accord léegi boo kaabaree léegi li xam boobu noonu lañ bëggoon tey nga leeralal ñu ko. da ngay wax allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah hayya ala salaat hayya ala falaat qad qaamat salaat allahu akbar la ilaha illallah sayyidina muhammad alayhi salaatu wasalaam jërëjëf kilifa gi kontaan nañ loolu waay kontaan nañ kilifa gi yàlla na yàlla fay yiw ok gars yi yéen ak Tapha la ba tey pareeguñ nee nañ la Tapha du bàyyi kenn ci ñëpp la jëm bu ñu paree sax ci watkat yi damaa war a mën a oser dugg fii fekk leen ñuy wat ma foqati tëndeuse bi waddal ko daal leen di laaj c'est normal quoi c'est normal
waaw ok comme ni la ko Tafa waxee woon dugg na osé na fekk watkat bi di wat mais watkat bi di la fàttali ni mooy mooy wat Tafa Faramaren bopp bi heure bu ngeen ko gisee mu rafet rek xam leen ni kii wa fi jaar siyaar naa la. waaw magal nañ la. mbaa am nga jàmm bu baax. oui sant yàlla bu baax alhamdulilah. ak sawru Ramadan Mubarak gi j'espère que ni yaa ngi woor. waaw gis nga de alhamdulilah. waaw ok léegi daf ñu am benn question bu ñu la bëggoon a posé tey boo yéegee ci sa kaw si jaada di waajal julli lan ngay wax loolu lan ngay def. fas yéene waaw julli takkusaan wala tisbaar wala timis. waaw non comme waxtu bu mu mënti doon tey boo yéegee à part yéene gi parce que yéene moo jiitu mais boo yéegee à part avant ngay wax bisimilahi rahmaani rahim di tari saar am na looy jiital. waaw dañuy taxawal julli bi rek ni allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah hayya ala salati hayya ala falah qad qamati salati allahu akbar la ilaha illallah boo paree na après nga yéene na. waaw ok gars yi ba tey Tafa bàyyagul yéen ak Tafa la ba tey ok gars yi comme ni la ko Tafa Faramaren waxee woon bàyyeegul te pareegul pour bàyyi ba tey ñu fekkaat fii beneen bureau mu taxaw kilifa gi siyaar naa la. dama delloo siyaar. tur bi naka la. man la Soogi. ok Soogi ak weeru koor gi j'espère que ni yaa ngi woor te yaa ngi julli. oui maa ngi woor maa ngi julli moom. ok léegi tey boo tegee sa siyaar day yëg ci kawam taxaw laataa ngaa julli looy njëkkee. damay liqaam rek. da ngay liqaam boobu lañ bëgg nga waxal ñu ko. mais allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah hayya alal falaati addi xaamadi si allahu akbar. delluwaatal astafurlah delluwaatal. astafurlah allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah hayya alal falaati addi xaamadi si hayya ala salaat hayya ala salaam. waaw addi xaamadi si allahu akbar la ilaha illallah sayyidina Muhammad après soo ko taamal te mu julli. waaw ñoo ko déggandoo gars yi ba tey bàyyeeguñ te pareeguñ pour bàyyi yéen ak Tafa Faramaren la soo ko daane naa la. waaw ok gars yi comme ni la ko Tafa waxee woon mi ngi biir koñam ba tey ne woon naa la bàyyeeguma te pareeguma pour bàyyi Tafa Faramaren la ak waa Sunu TV tey kenn du doy mais damay sarme waale sama job pour mën a tourner jàkkaarloog yeneen gars yi kilifa gi siyaar naa la. delloo ziar. ba am nga jàmm bu baax. lépp tawfeex kay fa. waa ak sawru Ramadan Mubarak gis j'espère que ni yaa ngi woor te yaa ngi julli. tamit loolu rek leen fi am de jaamu yàlla liggéey jaamu yàlla. ok léegi dañ la bëggoon poser benn question parce que dañuy laaj di ko tegal ñi nga xamante ni ñoo xamul ñu ciy jàng boo tegee sa sijaada war a julli looy njëkkee boo yëgee sijaada bi taxaw looy njëkkee. waaw auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul di ziar suñu mbokku taalibe yi Mame Baye Fall si durus gi ñu koy ñaan mu fasaale nu baax si weeru koor bi ak Babacar waaw julli nag li si njëkk mooy maanaam dem yeesal sa njàpp nga jàpp boo amul jàpp nga yeesalaat jàpp bi xam nga soo paree ñëw taxaw tiim kabar wax ak yàlla sunu borom li xaam pare nag après doo say saar julli soo paree nga toog taaye ñaan waaw. tey moom la ñu bëggoon a tegal ñi nga xamante ne ñoo xamul ngir ñu mën cee jàngee. ni li xaamee daal maanaam daal. waaw boo ñëwee jàppoo ba pare ba ñëw taxaw. ne astafurlah allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam hayya ala salati hayya ala falati qad qamati salatu allahu akbar la ilaha illallah sayyidina muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. waa ndeysaan vraiment macha allah kontaan naa trop mais ba tey Tafa bàyyeegul daa osé sarme waat joobam wëndeelu fekkaat fi beneen grand frère mu toog muy artiste mais fii moo nar a toj tey kilifa gi siyaar naa la. delloo siyaar. mbaam nga jàmm bu baax. waaw sant yàlla bu baax kay. waa koor gi j'espère que ni yaa ngi woor te yaa ngi julli. waaw bu baax. boo tegee si jaada bi tey yéeg ci taxaw looy njëkkee luy jiitu. fas yéene rek. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi fas yéene julli après jeex na. après nga tari say saar julli. après nga tari say saar auzu billaahi non da ngay liqaam ba pare. waaw liqaam boobu lañ bëggoon nga waxal ñu ko. astafurlah allahu akbar la ilaha illallah sayyidina muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam après doo ko commencé julli. jeex na foofu la liqaam bi am. liqaam bi. waaw man da xaw ma leneen nag lu dul loolu. dama xam ne astafurlah allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah hayya ala salat hayya ala falat qad qamati salatu allahu akbar la ilaha illallah sayyidina muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. waaw mais kontaan nañ ci yow bu baax a baax yéen ak Tafa la ba tey comme ni la ko Tafa waxee woon bàyyegul te pareegul pour bàyyi mais dafa sarme waat joobam ñëwaat fekkaat fii nii beneen kilifa mu taxaw bëggoon kilifa gi xaw a tourné def nii tourné waa kilifa gi siyaar naa la. maa lay siyaare.
tur bi naka la. Elas Dramé. Elas Dramé ak koor gi nii j'espère que ni yaa ngi woor te yaa ngi julli. waaw si maa ngi julli maa ngi woor. waaw ok mais boo tegee sa sijaada tey yéeg ci taxaw lan ngay njëkkee. waaw bon en fait boo jàppoo ba pare boo ñëwee astaghfirullah da nga koy wax si suuf quoi mais bokkul si liqaam gi. da ngay commencé allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ya'la salaati ya'la al-falaahi qad qaamat salaat allahu akbar la ilaha illallah nga kabar commencé sa fatiha ba mu jeex falak naas. macha allah kilifa gi kontaan naa ci yow loolu waaye amal jàmm kontaane naa la mais di kontaane aussi waa sunu TV de ak fans club Tapha Faramareen yi may bëggee. waaye yéen ak Tapha la ba tey mais bii sama modèle la maa ko moom ku ko jël ci man nga ko jëlee lem ko ba mu jekk teg ko fii ngir mën a wax ba pare takk sa masque kenn du la fast mais ñu fekkaat fii Mame Baye Fall kilifa gi siyaar naa la. ñoo ngi lay delloo siyaar bu wér a wér di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mame Baye Fall tey Tapha dafa génnoon tey di poser ay question di laajte ngir tegal ko ñi xamul tey ngir ñu mën cee jàngee dama bëggoon a xam tey boo lalee sa sijaada nga taxaw ci di waajal julli looy njëkkee. waaw loolu nag moom képp kuy jullit te ngay doomu jullit war na la ndax jullit farata la boo tegee sa sijaada di julli da ngay wax astaghfirullah azim ñetti yoon wax. allahu akbaru ashadu an la ilaha illallah ashadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salaati hayya ala falaahi qad qaamatu salaati allahu akbaru la ilaha illallah sayyidina muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam loolu mooy ak liqaam ci julli liqaam nag boo noddee ba pare liqaam moo ci tegee buñ liqaamee nag moom julli rek mooy intermédiaire ak suñu borom julli dong moo ci tege loolu mooy liqaam. jërëjëf Mame Baye Fall kaddu yi rafetlu nañ ko trop te kontaane nañ la jërëjëf yàlla na fi suñu borom bàyyi ba ci kanam a kanam kon yéen ak Tapha la ba tey bàyyeeguñ te pareeguñ pour bàyyi tey laa nar a gën a osé ba ngeen foog ni damaa dof. Tapha moo la ko waxoon de Tapha moo la ko waxoon ne woon na la bàyyeegul te pareegul pour bàyyi ba tey mi ngi biir secteur am fekkaat fii beneen bureau mu taxaw kilifa gi siyaar naa la. delloo ziar bu baax Tapha. mbaa am nga jàmm bu baax. am naa jàmm bu baax sant borom tur bi. Boy Socé la. Boy Socé j'espère que ni yaa ngi woor te yaa ngi julli. waaw maa ngi julli bu baax. Boy Socé tey boo tegee sa sijaada yéeg ci taxaw di waajal julli looy njëkkee. da ngay likaam da ngay naan allahu akbar waaw. allahu akbar ak lu sopp quoi xam nga àggal yaa non loolu ci topp lañ bëggoon a xam ñun. da ngeen ne allahu akbar an yàlla salaati an yàlla falaay waaw voilà quoi. voilà quoi loolu ngay def après nga sëlmal julli. après nga sëlmal julli. nga julli waaw noonu la ngeen. Boy Socé jërëjëf waay yàlla fay waa gars yi dégg ngeen ni ko Boy Socé waxee kon yéen ak Tapha la ba tey nee naa la bàyyeeguma te pareeguma pour bàyyi ak suñu TV yéen ak Tapha la comme ni mu la ko waxee woon ne woon na la bàyyeegul te pareegul pour bàyyi dafa osé fekk borom scooter bi taxaw mu ñëw di ko posé ay question am kilifa gi siyaar naa la. delloo ziar baay. mbaam nga jàmm bu baax. am naa taw féex kay. ak koor gi j'espère que ni yaa ngi woor te yaa ngi julli. maa ngi woor waa en même temps maa ngi julli tamit. en même temps ak osé léegi tey boo tegee sa sijaada. yéeg ci taxaw lan ngay njëkkee. laa njëkkee bu ma taxee sama sijaada moom bu ma taxee bisimilah rahmaani rahim moom loo gis fa la njëkkee si àdduna. bisimilah rahmaani rahim. waaw. après nga tari say saar julli. waaw tari samay faatiha yi dëgër julli ak moom. doo liqaam. damay liqaam kay. looy wax booy liqaam. dimbali ma ngir yàlla jugal wax ak man booy liqaam looy wax. fàtte woon na liqaam pour moom da ngay ñëw rek tari saar ndeketi moom ba mu juddoo ba tey day ñëw rek tari ay saaram di julli luy booy liqaam looy wax. non au moins. au moins. waaw ni may déglu baax daal bu ma profité. waaw damay liqaam tamit. waaw looy wax. baatu laa ilaaha illallah laay tudd ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tamit après nga ñëw door say bismillahi rahmaani rahim. liqaam bi fa la yam. da ngay noddu dégg noddu bi mënu ma la ko wax fii teel a noddu gi nii. di léegi liqaam bi rek laa soxla. non dégg loolu garaaw li ma la wax ni confirmation la quoi total. waaw liqaam bi nan la ñuy liqaamee léegi. non yooyu noonu yëpp du ay détail man boo may laaj ay liqaam. da may tooñ barke Serigne Touba ba murid di bàyyi wala nga may laaj liqaam nu mu demee noonu. gars yi yéen ak Tapha la ba tey newoon naa la bàyyeeguma te pareeguma pour bàyyi nee na noonu la ñuy liqaamee. ok suñu TV yéen ak Tapha Faramareen la ci micro trottoir bi mais ñu ngi ci njeexantalu micro trottoir bi bu leen ko fàtte ñu fekkaat fii beneen bureau mu taxaw ñu sadik ñëw di waxtaanaat ak moom kilifa gi siyaar naa la. Tapha si loo nekk yaa ngi jàmm. sant bu wér mbaa ak koor gi mbaa yaa ngi woor. waaw maa ngi woor kay. ba wooree yaa ngi julli. waaw maa ngi julli kay.
waaw ok léegi booy julli boo tegee sa sijaada yëg ci kaw sijaada bi taxaw lan ngay njëkkee doo koy julli. man ashhadu anna muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaw jàpp julli ba pare. nen day njëkkee ashhadu an laa ilaaha illallaah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jàpp julli n'est-ce pas. waaw. loolu ngay njëkkee waaw ñoo laa njëkkee gay. nooy liqaamee yow. ni may liqaamee. waaw. te waaw. ok gars yi ba tey yéen rek Tapha la waaw mais ñi ngi ci suñu njeexantalu émission vraiment di kontaan ci yéen bu baax di leen bëggee di leen safoo di leen tiitaroo di bëggee waa suñu TV Paco Diaz mi nga xamante ni moo ne ci ginnaaw caméraman yi mook doomu yaayam Chérif di leen kontaanee lu bëree bëri di leen wax yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo Tapha di ko bëggee di ko suivre saa su ne Tapha mi ngi leen di delloo njukkal di leen xamal ni tamit lépp lu fi nice vraiment suñu borom la lu fi dëng juba di Tapha la ñàkk a xamuk Tapha la di kontaan ci yéen di leen ñaanal kooru jàmm njeexantalu kooru jàmm di ñaan suñu borom feebar bi nga xamante ni moo fi wàcc sonal gaay yi lu witt suñu borom jëlee ko fi ba gaay yëpp mën a delluwaat seen yitte wasalaam masque bi nag nii mu mel képp ku ma gis mu def ko bakkanam dinaa la porter plainte am nga leen jàmm